Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo yéen seen site bu mag bi nga xam mooy seen site d'information dañ koy joxe si à temps réel tey nag ma ñëw seet si fi nga xam ne rek benn champion fii kenn dootu ko présenté biir Sénégal muy Amaneex nuyu naa la. waaw soxna si maa ngi lay fay maa ngi sant yàlla julli si yonente bi salaa salaam sant sama ñaar waajur di sant fukki penc ñaar yi di sant ñi nga xamante ni tey ji ñoo may taxaw di ma dooleel aussi di ma jàppale si wàllu làmb si wàllu xam nga sama vie waaw. ñoo lay jàppale si sa vie tey équipe Diaspora 221 yëpp ñoo déplacé wu seet si la pour sekkante benn waxtaan boo xam ne ndax ku ne Amaneex rek xam ne champion la ci làmb ji Amaneex ak làmb. waaw làmb ji bon ñu ngi si kawam de ñu ngi entraîné maintien ndax si combat lañ jógee 24 décembre. ab Bébé Diène yàlla may ñu ci ndam. donc ñu ngi xool li nga xamante ne moo nekk suñu kanam. surtout rawatina tey fi ngeen ma fekk. waaw sama kër copain ngeen ma fekk tey jii muy Baye Diène Sembène ñu fowandoo bokk fu ñu dëkk jokkul njaayeen jokkul njuureen donc tey jii ma ñëwoon këram seetaan si fi match bi ngeen fekk ma fi donc maa ngi koy remercier encore une fois di leen wax nit ku baax la et puis yàgg naa ak man mosuma am dara te duggale ci loxaam wala ma xew la dara te duggale ci loxaam donc loolu bu amee tey ngeen fekk sama fii si këram rafet na tey jii ma sant ko gërëm ko gis nga jabaram li mu ñu toggal reer yu bari la ñu toggal ji yu bari lépp donc ñu reer ba suur ngeen ñëw ñu def si émission donc loolu la ma si am kontaante bu baax bu mu laa wax dara dama koy sant di ko gërëm muy Baye Diène Sembène di gërëm ay mbokkam ñëpp di gërëm grand frère am Daouda nekk ba France dem naa fa sax seeti ko donc loolu dafay rafet nga tudd ko waaw dafay rafet nga tudd ko macha allah foog naa ne ñun aussi ñoo fekkee te tubaab ma fekkee la bëgg ñu ñëw ñu teral ñu accueillir ñu jabaram macha allah dressé table yi lépp luy lekk mu teg ko rek ngir équipe Diaspora 221 ak ngir yàlla ak sa jëmm ji foog naa ne loolu baax moo ko mën ñu àndandoo seetaanandoo match bi na nga gisee tey match Sénégal bi défaite bi metti na tey moom kontaanu ma tey moom gars yi moom xaw ma dee leen dës xaw ma lu mu demee noonu mais tey moom kontaanu ma quoi franchement parler tey moom xol bu naxari laay waxee quoi ndax tellement que ça va pas daal. ça va pas. waaw foog naa ne tey moom xol yi neexul mais noonu la c'est la loi du sport tey kuy gagné mooy ñàkk nañ ko sante suñu borom bi te ñaan yàlla beneen yoon incha allah yàlla mayaat ñu ndam indi coupe bi biir Sénégal Amaneex nga daan Bébé Diène nekk xale bu am tour nekk xale bu am ginnaaw macha allah. nga daan ko ci li nga 24 décembre bii passé Amaneex daan Bébé Diène loolu fan la yóbbu Amaneex. waaw Amaneex daan Bébé Diène dina ko yóbbu si dina tegaat ay passé làmba ndax gëj naa bëre. ba ma daanee booy boobu laa gëj a bëre donc yàlla mayaat ma combat si 2024 bi. donc ma bëre yàlla may ma ndam dinaa tegaat beneen pas. ndax samay adversaire ñoo fi nekk. samay naataangoo ñoo fi nekk si làmba maa ngi xaar Lac de Guiers di xaar Boy Niang bu ñëwee ma may ko revanche encore une fois. nga may Boy Niang revanche. bu ñëwee ma may ko revanche ñu bëre comme te bëre woon nan ma daan ko. instant bii na ma geesu na ñëw ma may ko revanche ndax yaakaar naa ne man ku ma daan tey doo ma daan déwén. te yaakaar naa bu ma laa dem fen dinaa dindi gàq bi nga xam ne moom nga ma taxal. bu ma laa avancé si làmb ndax ëllëg nettali bi moo tax. waaw. nga làmb ji jamono ji dañoo gis dafa ubbeeku ay grand contre petit la tey mag ñi ngi may xale yi sens yow ñu gisoon la nga doon laaj ki nga xam ne mooy Bombardier léegi gis nañu affiche su Bombardier ak Franc làmb boobu ci yow la yàqoo wala. non yàqawul si man mais xam nga Franc moo may xaw a ëpp avantage tuuti ndax Franc ñoom dañu am promoteur. muy jàmbaar. promoteur waa Parcelles la. waaw jàmbaar quoi ñoom ñoo tëgg combat bi. donc ñoom xam nga dañu am promoteur du ñu amuñu promoteur. donc nag dafay xaw a métti pour ñu bëri ndax ñun léegi làmba ji néegam ndey la wala néegam baay boo amul ku la waxal. wala amoo baay boo xam ne war na la waxal. doo gaaw a bëre looloo fi am quoi mais man li sama wërsëg rek dinaa ko jot. waaw taxawul mais taxaw na si keneen kon yàlla na ko muurloo mais daal lii sama wërsëg dinaa ko jot si kàntanu suñu borom. man ma yaakaaroon ni promoteur ñëpp la maa ngi doo ko dégg gox buy am sa promoteur bopp wala léegi loolu moo xew ci làmb je sais pas. waaw làmb ji ngay xool Balla Gaye am promoteur am
muy Aziz Ndiaye taal ba sëñ Babacar bi maa ngi koy nuyu en passage. parce que sama combat bi jógee nii jàpp na si jox na ma si xaalis bu bëri. gërëm may ñaay am di Mambala. gërëm waa Tëngéej waa Mbaaw. ñangal Yoof Wakaam Géraw Barñi Sendou Minam. ñëpp maa leen di gërëm jàpp nañ si bu baax. loolu rek moo am importance gërëm Paka Boy Ñaambay ñëpp. di gërëm Alimar meeru Tëngéej jéena waaw. voilà léegi Bombardier am na combat lan moo nekk ci kanamu Ama Neex. instant bi damay toog xaar rek comme li ma la limal nii Lac de Guiers bu ñëwee maax moom combat la làmb daaxu ko si àddina làmb daaxu ko maa ngi koy xaar. te gannaaw dafa tukki maa ngi koy xaar. maa ngi koy wax sax moom di ko demande bu mu may ma sens. Lac de Guiers ma bëree moom ndax maax moom làmb la làmb daaxu ko. bëgg naa bëree moom. Boy Niang. Boy Niang bu ñëwee topp laajuma ko nag Boy Niang moom bu ñëwee ma may ko revanche. Ama Baldé amagul combat. non si wala moo Gris Bordeaux Gris Bordeaux waaw Gris Bordeaux tamit yittewoon naa ko. ñoom ñoo yittewoon naa leen ndax làmb la quoi te comme ni nga ko waxee rek grand contre petit la donc. may naa xale yi sens dafa xew sax. donc léegi nag man pare naa si booy yi. man damay xaar mag ñi ndax li ma may si sens daan naa booy yëpp. mais roi des arènes amagul combat lu tax ngay cof Modou Lo. non Modou tamit ma ko laajee duñ bëre. jarul ma koy tudd non dama xam loolu rek. xam naa loolu waaw. gërëm di sant di gërëm rek di gërëm sama doom nday Badiane Sembène encore une fois. ak jabaram ak yaayam. ndeysaan. ak Zal Sembène magam ak Daouda gërëm famem daal ndax taxaw na ma quoi. man li may xam naa ko quoi taxaw na ma. te bi may taxaw boobu du tey ay xale lañ woon. loolu mën na 20 ans 15 ans si ginnaaw. mais promoteurs yi da nga leen di dégg ñu naan xale contre petit grand contre petit. mais da ngeen di laajte mbër yi mag yi ba ñu ñëw seet si leen pour ngeen jël avance bi ngeen jël cachet bi laxas si jaan. non man du ma genre nit moom laaj ma Sembène bi amul lenn lu may def mu umb ko non man doxew ma noonu. kon du ma may xale yi sens. man boo waxtaanee man waxtaanaa sama staff rek jéem a. man du ma delloo avance. wallaahi du ma delloo avance du ma mbër muy delloo avance. man lépp kàddu mooy nit te bu ma xësee ba wax sama kàddu rek daa sit wax naa sama kàddu. léegi lan ngay xaar wala da nga fas yéene dellu États-Unis ba dégg avance nga jël wala lan moo nekk ci kanam Ama Neex. sama objectif mooy dellu États-Unis dem entraîner ci renforcer waat. on est renforcer nga wax de xanaa yow boo ñëwee kon da ngay rey ci làmb ci. waaw non xam nga entraînement moom dafa am yoon mën nga jóge si combat noppal ko tuuti noppal miskili pour boo si liggéeyaatee mu mën a développer. c'est loolu laa nekk fi nekk noppaliku naa ba pare dama bëgg a dem préparer ci xam nga waajalaat yeneen combat yi ndax tout moment mën na la wax la combat kon daa war a fekk nga pare. waaw dama am point yu war a bëre muy gàmmu goy le 4 maa ngi koy ñaanal mu daan am ndam lu bëri doomu daamu dafa am combat encore une fois gërëm samay entraîneur di ñaanal papa yàlla yërëm ko xaar ko àjjana. di gërëm ñi nga xamante ay 10 000 problème yi su nduur xam nga di ñaanal doomu daangu yàlla may ko ndam ak gàmmu gay di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk Tëngéej mbëri Tëngéej yëpp maa leen di gërëm di leen remercier. waaw mais ku ne làmb ne jàppale ku ne làmb wax am na autorité yi dañ la jàppale ay am ñu nekk sa ginnaaw. sa combat contre yaak Bébé Diène ñu gisoon favori bi ñu ci ëpp Bébé Diène lañ ko joxoon. ndax Ama Neex am na jàppale gis na waa Tëngéej wala gis na autorité Tëngéej yi ñu koy jàppale wala yow làmb da nga gis ni contre yaak Bébé Diène dana si doon xeex wala. non damay mbokk taxaw nañ jàppale ma kii ma lay wax nii Badiane Sembène surtout moom jàpp na si combat bu baax génn na xaalis bu bari ay moyens teg ko xam nga keneen ak keneen jàpp na si xam nga may ñaay am di jàpp na si Mame Balla na ma wan sonn na si combat bu baax Mame Balla encore une fois. samay mbokk jàppale nañ ma sama waa Igri aussi tamit jàppale nañ samay entraîneur forman Galaay. ay Babou Kale gars yi ñoom ñëpp jàpp nañ si bu baax a baax. waaw. voilà comme yaa ngi wax léegi da ngay dellu États-Unis ndax da ngay fekk ci sa frère wala ndax moom mi ngi jàpp ba léegi ci say mbir ki nga xam ne mooy Mo Gates. waaw moom mu ngi si jàmm bu baax maa ngi koy nuyu en passant. combat yaak Bébé Diène jàppale na. ñoom ñëpp jàpp nañ si waaw ñoom ñëpp jàpp nañ si gërëm mère Fatou Sarr fi may dal. ak Omar ak Bas ak Mafal ak Mourou Gueye booy 116 si sama gars yi ak Sidaat 116 maa ngi koy gërëm ba ay Sefal sama gars yi. xam nga ñoom ñëpp ay Baye Modou bu ndaw xam nga ñoom ñëpp maa leen di gërëm quoi bu baax. mais mu am combat bu taxaw diggante ki nga xam ne rek mooy Tapha Tine ak Balla Gaye 2. combat boobu boo ñu si doon wax kan koy jox favori. Balla. ndax lan.
non dama xam ne mbër laa xam naa li may wax Balla bu demee INSEP si entraîné rek taxaw ñëw dëggal boppam man yàlla mën na ko suturaal. bu mu xeeb Tapha Tine na Tapha Tine champion la. d'accord waaw. ok ama neex léegi la moo nekk sa kanam lan ngay wax promoteur yi lan nga leen di wax que ni yow pare nga même États-Unis boo fa demee da nga dem pour defaru mais dama pour pause da ngay dem pour entraîner boo gisee avance ñibbisi pour jël combat bi wëri ko ci jaam. waaw man moom kon d'habitude rek damay dem pour entraîner ji pour préparer ji. ndax làmb moom du ëmb quoi day xëy rek wasin. dëgg la moo tax da nga war a dem préparer bu baax a baax du nuyu sama copain fëgg la. États-Unis mooy woote nii sax fëgg la maa ngi koy nuyu bu baax. du nuyu Jeylaani du nuyu fëgg la fëgg la sama gaañ. moom moo nekk nii di woote nii maa ngi koy nuyu bu baax jàpp na si combat moom tamit fëgg la bu baax ak Jeylaani puy waaw. waaw jàmbaar. waaw fëgg la xam nga mooy woote nii. ndeysaan da ngeen a yàgg. donc sama doomu ndey la. donc yàgg nañ xam nga moom mu ngi États-Unis ku am jom. am fulla am fayda xam nga donc nag jàpp na si combat bi te sonn na si aussi tamit. fëgg la moo Jeylaani franchement par la sonn nañ. léegi yow lan ngay wax waa Tëngéej waa Bargny que ni ama neex seen doom champion bu mag la. lan nga leen di wax ñoom lan ngay xaar ci ñoom. waaw Tëngéej pour xaar bëggal leen rek kon ni ma laan def rek. waa jàmbaar. allo jàmbaar ji maa ngi si émission bi maa ngi def benn émission nii ñu ngi lay dégg nii dañ bëggoon nga sànni ñoo sànni si ñaari kàddu rek. lan laay wax. yow la wax loolu la xaaral ma jox la soxna si nga wax si. allo. allo champion ñu ngi ziar. ziar nañ la kooku la Asi. man la Asta Diaspora 221. bu Babacar Diaspora. waaw tey ñu invité sa xarit sa doomu ndey. waaw. yow aussi nga nekk champion ci làmb ji. tey sa doomu ndey boo ko doon tànnal adversaire lan nga koy proposé ndax fu mu ne nii làmb ubbeeku na ay grand contre petit la xale yaa ngi mayante sans seen biir. waaw mais làmb moom maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp di nuyu auditeurs yi di nuyu Babacar Diaspora moom suma waay la dañuy déggante. di nuyu Sénégal gépp di nuyu amaneex moom xam nga. di la nuyu bu baax yow it xëy naa la. waaw mais làmb rek xam nga làmb moom boo xasee def say preuve rek da ngay bëri ñi nga war a bëreel quoi. waaw revanche sama booy ñaa neex na. revanche sama booy ñaa neex na. loolu combat la. revanche sama booy ñaa neex na. la dëgër mën na ko may chance ñu bëri ay moromam rek la fi may chance. bu demee ba bëree koo xam ne ama neex ko daan war na mën a bëri nga. dëgg la parce que làmb moom boo daanee dem la boo daanoo toog. comme ni def ay preuve am boobu ba tey ñooñu la war a tàllal loxo Gris Bordeaux mi ngi fi tamit. yooyu yëpp combat la. waaw yooyu yëpp combat la. mais yow làmb ji dama na la de yow tamit. waaw léegi rek incha allah léegi ma def retour incha allah. waaw incha allah léegi rek ñu def retour yëngal yàlla baax na aco kontaan nañ. ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf. ok call you back later talk to me. waaw. mu mel ni yàq sa doom day yéen a bokk xalaat de. waaw moo bokk xalaat. Boy Niang Lac de Guiers. moom mu dool ci ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. waaw dara làmb la rek ñëw kenn mënuma si yàlla xam na loolu. damay ñëw rek sama waa ji yóbbuwaat ma France moo yóbbuwoon si grand frère am Daouda. ñu préparé rek. mais moom mën na ñëw sax. Badiane waaw day ñëw kii ñoo bokkoon arab ju doondoo si benn koñ sama nitu démb la. li ma lay wax nii dafa yàgg ñoo bokkoon benn arab. dëgg la ndeysaan. sama nitu démb la du nitu tey. tey man ñeme naa toog këram lekk. am naa fit boobu ñeme naa fekk ka mu tëdd ma diri tànka yi. te bu ñeme naa tamit fekk ka mu yor dara si poosam ma jël ko. loolu dañ ko séq man ak moom. mais ñu bari bëggoon na ñu jaxasee man ak moom. suñu jaar mais xam nga rek bu la yàlla dimbale nga am nit ku baax. ñu bari duñ la ko yéene mais moom am na talent. xam na boppam xam na fi muy teg tànkam. et puis yor na soxna soo xamante ne yaatu na. dëgg la bu baax soxna su baax la yor. bu yaatu gis ngeen bi ngeen ñëwee. amoo am na loo xam ne bu koy expliquer sax fekkewu leen sax da ngay yaakaar ne sax dama koy tàgga. dëgg la mais tellement que yéen fekk ngeen li may wax. dëgg la donc nag ñu ngi koy remercier di ko wax accueillir bi mu ñu accueillir kontaan nañ si torop. waaw kontaan nañ si torop accueillir bi mu ñu accueillir nii dalal nu jox ñu lekk jox ñu naan xam nga loolu xol la. xol moo koy def. waaw kon nag loolu maa ngi si am kontaan bu baax di gërëm waa Tëngéej waa Mbaaw di gërëm ñëpp waaw.
man message ngay lancer promoteur yi tey boo doon ñaaxaat promoteur yi lan lay doon. waaw dara man maa ngi nii rek nañ gën a yàlla leen yàlla may luñ tëggee ay combat muy man muy sama morom promoteur yi loolu laa leen laaj. waaw léegi maa ngi bàyyi sama waay ji ñëw. xam nga mu sànni si ay kàddu. xam nga bu ko defee mu gën a yaatu. xam nga ñu xam ne nit ku nekk rek. am nga sa nit. am nga sa nit quoi. bismillah. tey defet bi moom moo jàpp ñëpp. waaw defet bi moom métti na loolu mais bon sant yàlla comme ni ko léegi ama neex a waxee foog naa ni comme li ñuy wax rek nit ko bu la defalee lu baax foog naa da nga ko war a wax ama neex li muy wax ci baax man mën naa ko seede ndax ñun ñëw nañ sa kër nga ubbil ñu sa kanam ubbil ñu say buntu sa jabar aussi même chose mu teral ñu macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment. Asta 221 Diaspora 221 maa ngi leen di sant di leen gërëm déjà si ñëw bi ngeen ñëw fekk si ci tey jii fii ñuy seetaanandoo match Sénégal muy match boo xamante ne vraiment ñi ñëpp gis nañ ñu mu demee ñu si sant yàlla rek te xam na c'est les lois du sport. waaye aussi mënuma ñàkk bañ a wax si nga xamante ne tey moo waral lii lépp muy sama doomu ndey. di sama xarit wala di sama jumeau di Amaneex. bi nga xam ne tey jii tey moom moo leen fi indi. lépp lu mu wax si lu baax rek ci moom la nekk. waaye dafa am solo. fa dëgg yàlla nit bu la defee lu baax nga wax ko. dina ko motiver ba tax ñeneen ñi nga xamante ne am ñoon yéen def lu baax sax nañ def lu baax ko. parce que sànq si sa question yi dama dégg nga koy interpellé par rapport ak autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej seen taxawaay par rapport ak sport bi taxaw bi ñu war a taxaw si jeunesse bi surtout le monde de la lutte muy loo xam ne lu am solo la luy sensibiliser jeunes yi la pour ñu mën a di jël gaal yi ak di uti la neen bitim réew or que ne boo amee seetlu rek autorités yi nga xamante ne ñoo nekk si yeneen localités yi comme Pikine Parcelles Fass da ngay gis ñu am taxawaay bu mot sëkk si champion yi nga xam ne ñoo fa ne mais ñun malheureusement Rufisque loolu dañ ko xaw a manqué lool ñuy invité autorités yi rek pour ñu mën a ñëw vraiment jàppale ñi nga xamante ne ñooy seeni doom parce que tamit ku si nekk fa nga nekk boo jàppee rek bu ñu liggéey main dans la main dinañ mën a dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy Amaneex ak ñeneen ñi fa nekk ñëpp di ay rakkam ñoom Quench ñoom ñëpp vraiment ñoom Njoogu ñoom ñëpp ñu nga foofu ñoom Mamaya ñoom doomu daangu ñoom ñëpp ñu nga fa am nañ ay champion Rufisque waaye nag tay Youssou Ndour ñoom ñëpp vraiment di ay nit yoo xamante ne vraiment ils sont de notre génération ay nit yu baax lañ ay nit yu laaj taxaw lañ dañ leen war a jàppale dañ leen war a jàppale bu baax a baax waaw dañ leen a war a jàppale mais tey ku wax Amaneex xam ne moom champion la ci làmb ji kenn du ko laajte nga nekk ci wetam di ko dooleel di ko jàppale comme moom nu mu ko waxee léegi yow tey boo ko doon proposé benn mbër wala koo ko doon proposé ku nekk ci kanamam lan lay doon. waaw Amaneex champion la boo xamante ne vraiment kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. wax dëgg yàlla xam nañ ko bu baax te yàggal nañu siggil ñun. ba may daan Boy Niang moo ma yóbbu woon. dëgg yàlla convoi koy xelal lu baax la rek. ba may daan Boy Niang yàlla xam na ne moo ma yóbbu woon Esat ñu ànd dem Esat. bi ma daanee ñoo àndandoo def convoi ñëw laajte mu ngi nii dajale ay copains yëpp Arafat Colobane kuy mën. waaw loolu muy la am solo ak motivation boo xamante ne rek ñu koy faral di yebee la pour que bu demee mu góorgóorlu xam ne mbooloo ñu nekk ci gannaawam. parce que tamit moom wax na ko léegi ci ay kàddoom xamal na ne vraiment amul dara lu ko gënal lu Rufisque te ñun ay doomu Tëngéej lañ. bu ñu sañoon tey jii nii position bi Modou Lo am muy roi des arènes. moom mu mën fa yegg. parce que tamit lu si mënti am rek teraanga lépp fii lay dellusee fii si Tëngéej. moo tax bu axee loolu dama nakaan rek vraiment en fait reconnaissance la rek. waaye mais ku moom wax fa dëgg yàlla am na mu doon mel. ku nekk ci kanam. Amaneex de fi mu nekk wax dëgg yàlla gaw ma ne gars yi war nañ ko mën a bañ quoi parce que ku daan champion bu mel ni Bébé Diène
daan Lac Rose daan Boy Niang vraiment Boy Bawol ñoom ñëpp mu boole leen terrasser leen vraiment waratuñu am kenn ku koy moytu wala nga koy bañ parce que tamit bu la yokkul ci làmb gaw ma ne dina la wàññi waaw kon nag man moom wax dëgg yàlla awma si choix nee naa ko ku ñu la jox ku nekk jël ko ku lay jëmale kanam ku ne ñu la ko joxee jël ko parce que mooy ca liggéey si nga am teraanga nga def si fulla ak fayda wane sa bopp mën na jëmale kanam wane ci fulla ak fayda ngir mën a jëm kanam xanaa di leen jaajëfal lekk ndax xol yi neexul def ngeen ko malgré te ñu leen ci sant di leen gërëm ndax match bi ku ne xam na ne Sénégal moom ñun ñëpp moom lañ bëgg te moom la ñuy supporter tey ñu am défaite moo tax yéen ñëpp seen yaram bi dafa xaw a dee sax dama leen forcer sax pour ñu def ko. dëgg la mais c'est les lois du football xam nga wax dëgg yàlla 2 ans si gannaaw ñun yëkkati woon nañ trophée bi wax dëgg yàlla ñu sant si Lions yi bu baax a baax tey tamit liñ man yi def nañ lépp vraiment ils ont tout donné mais yàlla dafa def Côte d'Ivoire bi nga xam ne moo ko organisé du équipe bu ndaw aussi tamit yàlla may leen ndam li ñu nangul leen ko rek te xam ne liggéey bi vraiment rafet na ba fii nañ continuer encourager leen am na yeneen compétition yi nekk suñu kanam te yàlla dinañ si may ndam incha allah di encourager joueurs yi di encourager vraiment encadrement bi yëpp l'entraîneur et tout et le staff dina xamal ne rek def nañ li ñu waroon a def ñun ñëpp sénégalais yëpp en tant que supporter ñun ñëpp citoyen ñëpp kontaan nañ ci ñoom li la ko yàlla dogalee nag wax dëgg yàlla mais yemul si compétition bi rek am yeneen compétition yi ñëw ñu ñaan leen ñu jëmale ñëpp ku si nekk boo jógee si Coupe d'Afrique bi rek nga am si club bu gën ba nga amoon nga am si ay avancement daal. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Amane xam naa l'émission tire à sa fin yow it aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax kontaan nañ ci accueil bi kontaan nañ ci dalal bi ak yëpp xanaa di la jox dig daje ba beneen incha allah te di la ñaanal yàlla may la combat bi nga gën a bëgg sa xol yàlla boo ko amee tamit yàlla na ci yàlla may ndam. waaw ñu ngi sant bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim di leen remercier bu baax di leen remercier di leen encourager di leen ñaanal tamit ci yàlla dafa leen jàmm ngeen am sa leen bopp ci antuna suñu borom jërëjëf kontaan nañ bu baax incha allah merci beaucoup. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et